أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. mbokk ñu ne bàyyi xel fu mën a nekk ci àdduna bi moo xam ñu nekk ci réew mi wala ñu nekk biti réew tey bàyyi xel seen bu am solo bi muy le grand secret à wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ngi ndokkeel ak jaajëfal mboole mbokk yi ne bàyyi xel. mbokk yi tey nañu fas yéene dikk ak yéen ci benn secret boo xam ne secret noob la waaye muy secret noob bu ama am solo di secret noob boo xam ne xëy na bala ñu si dikk dinañ def ab avertis bu gàtt rek bàyyiloo xel nit ñi nañu bàyyi xel secret noob boo xam ne gis nañ ko rek ñu di ko essayé. loolu baaxut, dafay waral gàtt fan, dafay waral bopp buy metti, dafay waral ak tëju, dafay waral tamit gàtt fan. képp koo xam ne da ngay def noob na nga am soxna, fexeel ba am soxna. bu fekkee ne jafe-jafe dafa bari nga def ko ngir jafe-jafe yooyu dañ, wala nga nekk ak nit ngir ngeen am wala nga nekk ak nit ngeen am projet de mariage ngay bañ mu yàqu nga def ko. waaye di def noob noonu ngir kii topp la képp ku koy def maa ngi lay moytuloo boo ko mënee bàyyi ko. xanaa bala ñuy dikk ci secret bi dañ lay wax yow mi gan ci page bi bu fekkee ne abonné ko ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné te seen vidéo bi partagé ko mu gën a yaatu. yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar, dañuy def seet à distance en même temps dañuy def tamit listixaar à distance. moo xam nga nekk ci réew mi wala nga nekk bitim réew te bëgg ku la ko defal, man nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28 77 684 28 28 incha allah rabbi dina la defal listixaar gu leer nañ incha allah. mbokk yi nga xam ne dañuy yittewoo garab yi kàttan yi muy garab yi mos xam yi di leen di wax ne garab gi disponible na jamono ji ñuy wax ak yéen. képp ku si yittewoo rek mën nga ñu contacter ci même numéro bi incha allah rabbi. waaye nag ñu leen di wax tuuti ci njariñul garab gi. garab gi dafay yokk maniyu, garab gi dafay dundal wallax njaan, garab gi dafay joxe kattan bu baax ndax ñëpp xam na ne góor maniyam day yokk day wàññiku. wallax njaanu góor tamit ñëpp xam na ne dafay feebul, kattanu góor ñëpp xam na ne day wàññiku. garab gi nag ñett yi yëpp boole na ko ci ay njariñ. képp koo xam ne yittewoo nga ci rek mën nga ñu contacter ci numéro bi muy 77 684 28 28. bu dee da ngaa nekk Gambie ak li ko wër mën nga ñu contacter ci numéro Gambie bi. kon mbokk yi ñu dikk ak yéen ci secret bi neen indil tey. secret bi mooy wa allafa bayna qulubihim law anfaqta maa fil ardi jamii'an maa allafta bayna qulubihim walaakinna Allaaha allafa baynahum innahu aziizun hakiim. muy aaye boo xam ne bu ama am solo la. mboole miim yi ci nekk yëpp boo ko xoolee mi ngi nekk juróom-ñaari miim yëpp da nga koy ubbi nga xadat sa tur ak turu ka nga bëgg ka nga bëgg a nopp nga def ko ci. jël xadadu nafsi muy 5995 nga defaat ko ci. li mbokk yi boo paree da ngay wut benn biteel nga def ci suuf, jël téere bi def ci, fecc la ko ndox, suul ko fuy tooy toujours. incha allahu rabbi bu dee yéen a ju rafet nga ci am suñ borom dina ko jàppandal bu baax a baax. waaye képp koo xam ne da nga koy def ngir not sa bakkan, ngir sa bakkan kese, maa ngi lay mat loo def ko. wallahi dafay waral ñett yi. ñi nga xam ne dañuy dëkk bopp buy metti te wér kenn mun leen a ñaan ba mu dañ, noob yu baree bari rek mooy li ko waral. ñi nga xam ne dañuy tëj ba mun ñoo am dara ñu yàpp na dañ leen liggéey, kenn liggéeyu leen, nopp ku leen ëpp bopp rek a ko waral. ba ci gàtt fan da koy waral. moo tax képp koo xam ne da ngay faral di def yii maa ngi lay koy moytuloo bu baax a baax. xam naa kon fii la ñuy yem ak yéen
ba ëllëg ñu dikkaat ak yéen ci beneen njëriñ wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf